نكو درنا ممتي خادم رسول جزاء ربنا الكريم على الخليفة الخديم سال الإمام الخديم أبكار يتم العمل جزاء ربنا الكريم على الخليفة الخديم سال الإمام الخديم أبكار يتم العمل خير لين يسند سمنا جارا نرمو ما يدو سمنا سمبدارا خير لين يسند سمنا جارا Mam Jaara Mam Jaara Mam Jaara maam soxna maam Isa Mbàkke borom amul kafe xewlu leen yéen ñu sant soxna Jaara ngir moonu may lu tax ñu sampi daara bu leen ma tànqamlu bu leen ma tànqal bu leen naxal ndoxum ki leen di tànqal cëlantu leen taw bi seeni nopp ak seeni gët maw bi seeni bopp te génne seen waagaani xolte taataan Mam Jaara maami Seex Muntaxal Basiiru Mam Jaara borom Tiiba Poroxaan Mam Jaara maami Sëriñ Saaliw Mbakke Mam Jaara maami Seexal Basiiru Mam Jaara si day xelal taalibe yi sakku xam-xam yal na jëm kanam du rek liggéey xam ne xam-xam lii de moo la ñoom lay wëree di da jeex na raaf na ab kemam xool ba ñaax la ciy baga taataan ci ay ndigalam boo ko jëfee kenn mu du la jëm mbaa ñu lay xarab bëggul wul bëggul xaalis faalewul alal lu mu am ci biir di la jëm ak njabootu soxna Jaara bu doon ni kii kilifa di nga mel ni Maam Isa jaayul du am te du acce wala muy yilif dimbale jirim dimbale baayo tekki addi aal di jox borom kër yi jaxle lii de mooy sa jëf ay ku wuy si sa woote fu mu jëm yàlla sàmm ko Maam Isa wuy si naa la boole ci ngërëb jëfal nga tey jëfal ëllëg jëfal ki naa ëllëg kii ma tabaa buute naa koy sakku àdduna Maam Isa jëfal nga mag jëfal nga ndaw yee nga ku di tili sa jëf rafet na te baax na sant laa nu war sàmmal nga soxna Jaara bu so njaboot gi la sàmmloo feru roo ci toolu kenn yaa tedd borom kafe gi say teeni soxlay jaam Sëriñ Bamba xam na ko lu dul Sëriñ Bamba xooloo loolu